ñu ngi leen di nuyu yéen ñi di siifu chaîne bii di histoire de l'Afrique. tey nag dañuy wax ci Bruno Diatta nekkoon chef de protocole ci palais présidentiel. ñu bari nag xamuñu kan mooy Bruno Diatta loolu moo tax ñu def vidéo bi ak lan moo tax ba mu génnee àdduna ñu mu bokkul résolution sax dañ koo ñaanal. Bruno Diatta moo ngi judd le 29 octobre 1948 à Saint-Louis muy doomu Edouard Diatta. Edouard Diatta nekkoon ancien ministre des travaux publics du Sénégal en 1956 moom dafa judd ci famille bu intellectuel loolu bokk na ci lu gën a joué ci carrière am. ci xalem nag Bruno Diatta moo ngi doon dund ci entre ñaari raison Casamance bi nga xam ni moom mooy cosaanam ci dëkk bu tudd Oussouisse xam ne ay maamam fa lañ dëkkoon doon ay joolaa ak raison bu mu juddoo muy Saint-Louis di Sénégal ndax papam fonctionnaire la woon te foofu la daan liggéeyee ci administration bi mais nag Bruno xalem lu ci bari moo ngi ko nekkoon Saint-Louis te ay xaritam ba mu nekkee xale nee nañ dafa bëggul football nee nañ sax défense la daan football te mbëggeel boobu mu amoon ci bal bi doo ko topp ba ENA. après Bruno Diatta famille ñëw installé Dakar fi la yeggalee jàngam ba am bac ci lycée Valvo moo nekk léegi lycée Lamine Gueye moo ngi am mention bien bi mu amee bac moom ak yeneen ndaw yu jotoon am ay notes yu baax ci baccalauréat année boobu ministre de l'éducation bi fi nekkoon di Assane Seck recevoir leen ngir may leen bourse ñu dem jàngi bitim réew. jamono boobu ministre de l'éducation noonu la daan def da daan recevoir élèves yu gën a xarañ mu jébbal leen ay bourse ñu dem jàngi bitim réew. ba ñu demee ñi recevoir leen ministre Assane Seck laaj Bruno Diatta lan nga bëgg jàng Bruno ne ko science politique laa bëgg a jàng ministre bi ne ko loolu mënuma la ko garantir demal nga xalaataat beneen discipline. Bruno dem ñu teg ci 15 jours Bruno ñëwaat ni ko man daal science politique laa bëgg jàng. Assane Seck nee na jamono jooju Bruno da ko sonnaloon ndax élèves yi mu recevoiroon yëpp moom dong moo ci tànn science politique ci noonu la ko ministre bi accordé bourse bi pour mu dem jàngi science politique sa Toulouse France. ci noonu la Bruno Diatta dem Toulouse jàngi te lu mu fa nekk yëpp moo ngi yàqamti jàng pere jàngam dellu ci réewam bi di Sénégal wuute comme yenn étudiants yi nuñ koy defee nga xam ne bu ñu génnee rek dañuy bëgg am fa kër wala sax ñu toog fa liggéey. bi mu peree jàngam ci la ñibbi ci Sénégal en 1976 année boobu la intégré ENA école nationale d'administration mu def ñaari at ENA génn masoor maanaam ki gën a xarañ ci promotion bu mu bokkoon moo ngi bokkoon ak promotion ak ay kàngam yu xarañ yu mag ku ci mel ni Doudou Sabel Diop bi nekkoon ancien ambassadeur bu Sénégal sa France. ba mu génnee ENA Assane Seck bi nekkoon ministre de l'éducation mu nekk chef de la diplomatie sénégalaise. Assane Seck rencontré Bruno nga xam ni dem na jàngi ñëwaat jaar ENA ndax Assane Seck dafa bëggoon trop Bruno ndax sën bu bëgg lu muy def la mais aussi ku amoon compétence la. ci noonu da ko Assane Seck jëlee ministre des affaires étrangères nommé ko conseil technique ci cabinet. ci noonu président Léopold Sédar Senghor dem visite ministre des affaires étrangères fekk fa Bruno Diatta ak liggéey bu am solo bu mu fa doon liggéey Senghor gis Bruno mu nekk benn sën bu sérieux am initiative automatiquement Senghor jëlee ko ci ministère boobu ministère des affaires étrangères yóbbu ko ci service de protocole bi nga xam ni Cheikh Lay moo nekkoon seen chef. yàggul dara ñi def Bruno Diatta chef de protocole parce que diggante bi Cheikh Lay dañ ko fal ambassadeur bu Allemagne en 1979 ci noonu la Bruno nekkee chef de protocole ci palais présidentiel.
ñu ñëw ci chef de protocole mooy lan ñu bari dañuy dégg baat bi rek mais xamuñu chef de protocole mooy lan. chef de protocole mën nañ ko tuddee nit boo xam ne secret président bi yépp lay xam nga xam ni mooy dar président day dem ci ay ambassade mais tamit day xam ñan ñoo am link ak président bi. bu amee tamit fu président war a dem chef de protocole bi mooy seere link yi. même sax relation yu ñu am ak bitim réew yëpp dañ koy def ci liggéeyu chef de protocole bi loolu mooy liggéeyu chef de protocole bi pour ngeen xam ko. Bruno Diatta ci diir bu mu def ak Senghor bu wane fa xarañte ak pas-pas ci liggéeyam ci wàllu xam-xam ak ci wàllu organisation ak ci noppi maanaam kenn mësu ko dégg ci dara. en 1981 Abdou Diouf nekk président du Sénégal remplacé Léopold Sédar Senghor falaat Bruno Diatta mu nekk chef de protocole. en 2000 tombé ak Abdoulaye Wade falu ci xarañteefu Bruno Diatta Abdoulaye Wade falaat ko chef de protocole te ñëpp xam nañ ni président day bàyyi xel ñu muy liggéeyal. naka la Bruno mën a nekkee ak Senghor nekkoon ak Abdou Diouf Abdoulaye Wade nekk opposant bu radical ñëw nekk président bàyyi fa Bruno Diatta loolu day wane ni Abdoulaye Wade xam na njëriñu Bruno Diatta ba en 2012 Macky Sall falu bàyyiwaat fa Bruno Diatta ci même poste bi loolu mooy wane rek ni nit la ku respecté liggéeyam loolu moo tax président bu ñëw jox ko confiance ku ñëw day sensé presque ñu nekkoon ci gouvernement bi yëpp mais moom rek mooy koo xam ni président yi ñoo ngi dem mais moom day des te kenn mësu ko waxal benn wax bu ñàkk fulla ci carrière am noonu lañ ko mën a tënkee. ci wàllu dundam nag nit la koo xam ne dundam lépp daf ko caché maanaam kenn xamulu ko dara loolu tax sax ñenn ñi naan ko l'homme de l'ombre nit koo xam ni day def liggéeyam bu am solo mais kenn du ko dégg ci lenn ba ci yenn événement yi sax du fa daan dem. su la boo xam ne jege nga président lool mosoo dégg ko ni Bruno ko yàqal mas ngeen ko dégg moo ko jaxaseeg président mas ngeen ko dégg kenn du ne li ma Bruno def te Bruno amoon accès bu toll noonu ci président. interview am sax dafa jafe ndax daanul wax ak nu mu jege woon président mais loolu taxul ñu boole ko ci benn parti politique. Bruno Diatta nag dafa nekk koo xam ne wax ci moom yombul ndax dafa nekk koo xam ne dundam yépp daf ko nëbboon. Bruno Diatta famille tey war nañu fier ci moom ndax lu mu am ñëpp bëgg nañ koo am génn àdduna ñëpp seedal la lu baax ñi nga bokkulul diine sax di la seedal lu baax ba di la sax far ñaanal. ci wàllu vie personnelle Bruno Diatta mi ngi nekkoon ak soxna bu tudd Thérèse Urbain ñoom ñaar yàgg nañ lool yàlla may leen ñetti doom ci luñ ci dégg te ci ay nettali Thérèse Urbain bi nekkoon soxnaam am na influence bu baax ci carrière Bruno Diatta ak dundam maanaam da ko daan jàppale ci wàllu taxawaayam ndax liggéeyam aussi dafa metti woon ndax dafa nekk nit boo xam ni fii familial sax daanaka amu ko woon ndax chaque instant mi ngi doon liggéeyal Sénégal mi ngi di dox ci taay ci yitte Sénégal te jabaram mën a supporter loolu yëpp ba keroog muy génn àdduna c'est parce que moom tamit war nañ ko rendre hommage. ci tënk kii mooy Bruno Diatta pour ñu ko xamul woon ci dundam ci parcours am ci carrière am kii mooy Bruno Diatta lenn rek lañ am ci lu nuy reccu ci Bruno Diatta mooy luñ ko libéré wul woon li gënoon ci Sénégal mooy Bruno Diatta mu teel a bàyyi doolu chef de protocole bi nit bu mel ni Bruno waroon nañ ko teel a noppal ndax xam-xam bi mu am mu mën ko partager à l'ENA wala yenn école de formation yi
pour ko xam-xamam mu mën ko partager ak ay génération yu ko mën a jëriñoo. Bruno moo ngi génn àdduna le 22 septembre 2018 ci hôpital principal de Dakar. ginnaaw boo leen seetaanee vidéo bi ba pare ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Histoire de l'Afrique te bu leen fàttee aimer vidéo yi te di commentaire.